asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi ñuy seetaan fii ci Sangap TV officiel moomi la askan bi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen siyaare Sangap TV officiel nag ba ngeen gisee li ci sama ginnaaw nii muy baas bu yanj bi fa tabarakallahu ngeen xam ne am na lu fi xew li fa daan xew rek muy gàmmu Sangap fa tabarakallahu muy gàmmu annuel gàmmu goo xam ne chaque année ñu amal ko fii ci Sangap tabarakallahu ren nag ñu jàppoon ko le 10 janvier 2026 mu nekk 19e édition yoo xamante ni ñu ngi koy def fii ci Sangap mu nag gàmm goo xam ne gàmm gu riis la gàmm gi nag ni programme bi déroulé liñ fi njëkk a amal mooy njàngum alquran mooy wàcce ay kaamel buñ paree ñu jox kilifa yi ñu waxtaan suñ paree ñu dellu ci kër yi xewlu suñ paree ñu dellusiwaat ci tànt bi def cérémonie officielle su cérémonie officielle bi jeexee conférencier bi ñëw def conférence guddi gi sikarkat yi daal di sikar bu bët set tabaarakallaa noonu la gàmm gi di doxee gàmm gi nag ñu ci woo kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp dalee ko ci nag xalifa maam Alaaji Ousmane Ka ñu ngi ko ci woo nga xam ne moom mu ngi fi yebal chaque année mu ngi fi yebal maam Niass tabaarakallaa ñu ngi ko fi xaar ak Serigne Daara Cheikh Thiam ak Alaaji Abdoulaye Gueye ak Tidiania ak ñu ngi fi xaar tamit imaamu dëkk bi Mata Touré di fi xaar borom dëkk Bay Mamoud Fam Touré di fi xaar kilifa yi nga xam ne ñoom ñu ngi fi xaar itam ku ci mel ni maire Ibrahima Niang di fi xaar honorable député Anta Dieng ak mboolem ñi nga xamante ne ay kilifa lañ nekk ci gox bi ku ci mel ni Dibos ku ci mel ni maire Ngayen bi Goumba Gaye ñu ngi fi xaar daal mboolem autorité yoo xamante ne dinañ teew ci gàmm gi mu nekk gàmm goo xam ne gàmm gu am solo la gàmm goo xam ne gàmm la pour tund sabax yëpp tabaarakallaa amul xajji amul seen gàmm gi nag li ko tax a jóg rek mooy dañoo woote te yàlla rek tax ak yonentam comme ni ko yàlla waxee subhaanahu wa taala yaa ayyuhal lazina aamanu istajibu lillahi wa li rasuli izaa daakum limaa yuhyikum ku leen woo ci yàlla ak yonentam rek na ngeen ko wuy ci yàlla ak yonentam yaakaar naa ne aaye boobu gaa yi nga xam ne ñooy wuy si woote bi dégg nañ ko ndax démb ba léegi gan ñaa ngi jógee fu nekk ci réew mi ci Gambie ci Sénégal ci lépp yi fàttali rek ne kan ki nga xam ne moom mooy def conférence bi nag mooy Khady Moussa Malick Touré moo koy def ci bu cérémonie officielle bi jeexee ki nga xam ne moom mooy Touré mooy modérateur gàmm gi bu ko defee lépp loo xam ne mooy programme si biir Sangap TV officiel dana leen ko wanale kon ñu ngi noonu ci kanam tuuti incha allah dinañ lal kaamil yi ñu commencé jàng tabaarakallaahu kon ñu ngi leen di jox dig daje ba si kanam incha allahu taala seetaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yéen mbokk yi ñuy seetaan ci Sangap TV moomi la askan bi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen siyaare waaw ñu ngi toog ak nag ñuy wax Khady Moussa Malick Touré mu nekk conférencier programme bi ñu bëggoon koo laaj rek ci li nga xamante ne mooy programme mu gàmm gi Khady Moussa Malick Touré Sangap TV officiel mu ngi lay nuyu di la siyaare di la ndokkeel itam ci bis bi incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu ngi leen delloo nuyu Sangap TV officiel ñaan yàlla tabaraka wa taala ñu nuyu bi ëmb yàlla ñu ko yàlla boole ñëpp muy jàmm ak yërmande ak barke yàlla boole dafa ñu tawfeex ñu ngi leen di waxit marhaban bikum leen di yaatal ak gërëm seen teewaay fii incha allahu taala waaw ginnaaw loolu ñu bëgg a xam maanaam conférence bi ren thème bi lan la ci lan la ñuy bëgg a waxtaanal mbokki jullit alhamdulilah incha allahu taala waaw àddu woon nañu di def waxtaan ci diina waaye nag programme yu bëri dañuy wax ñu ne defal ñu ci lii xam nga diina yaatu la léeg-léeg rek ñu fi yaakaar ne fii muj tama bi mooy mbooloo mi yaak fii dina leen ci jëriñ ci spaat boobu wala dina fi gën a jëriñ wala moom lañ gën a soxla ci jamono boobu rek dañ ko dee tànn mu xam ba nga xam ne Alaaji Ousmane Touré jokkoo na ne ma daal teewam ren bi mooy Maodo bi bëgg nañ nga defal ñu ko ci xooloole naa si xisnal loolu nag daf ci teg ne innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axawaykum loolu la ma ko ci tegalee kon nag man alhamdulilah bi alamin déggee ci ne daal ngi ko islaahu saatil bayni daal te moo war a nekk suñu waxtaan bi sooba yàlla yi waaw tabaarakallaahu loolu de méngoo na ak jamono méngoo na actualité ndax li xew léegi ci tàqale ko yeeg xuloo yeeg xeex yeeg waxante yu ñaaw yi
xooloo li naa si husnan daal mooy nekk thème bi fa tabarakallah kon dëppoo na ak jamono kon ñu ngi leen ci xaar bu baax a baax a baax ngeen gën ci yaatal bëgg nañu xam conférence bi kañ lay commencé ak ngir mbokk yi Sanga TV ñuy seetaan ngir mën a bàyyi xel conférence bi. alhamdulilah waxtaan bi daal am na ñoo xam ne intéressé nañ lool daal ba taxoon na niñ ko daan defee ak yële nga xam ne wécc loolu yëpp dañoo seet fan moo mën a jëriñ nit ñi ndax dañ daan def suñu demande julli tàkkusaan rek ñu continuer conférence nga xam ne conférence bu jeexee pour 8 heures yooyu ñu dem nel noflaay ji maanaam reer waajalaat waaye dañoo gisoon lu ci duggoon gis ne ñi nga xam ne da ay autorité yu ñëw da ndokkee si waxtu boobu rek lañu ñëw waxtu boobu bu ñëwee waa conférence bi dina dagg am na ñoo xam ne duñ mën a toog xaar waxtaan bi ba mu pare ngir itti jamono te ñoom dañuy ñëw bu ñëwee doole mën a ñàkk a taragal te bu ñëwee dem itam foog nga dagg waxtaan ak ñoom te du benn du ñaar du ñett maanaam ay groupe yu bëri différents groupe la loolu taxoon na ba nga xam ne dañ ne ñu weccoon ko ne waxtaan bi moom suñ bañee mu dag nga xam ne ñëpp dañoo toog concentré nañ njëkkee li nga xam ne mooy officiel cérémonie ko naan noonu waaw nu nga ko waxee bugu suñ ko njëkkee dafa ragal gan ñi li nga xam ne ñoom pare nañ ñuy julli timis rek continuer waxtaan bi nga xam ne ñaari waxtu moom ku ko wax war ngaa mën a wax lu nit ñi mën a dégg nga xam ne timis mu ngi fi boori 7 heures wala 8 heures nga xam ne boori 9 heures yooyu rek nga xam ne waxtaan bi war naa mën a pare nit ñi doog a dem relax yi waaw balaa teel 10 heures yooyu ñu mën a maanaam xelal lii mooy li nga xam ne ci lañ ko gis waaye tam nag ba léegi am na ñoo xam ne ñu ngi métti ñun daal liggéeyal seen soxla comme ça di teel commencé ndax ñu bëgg a déggee ñu dégg ko ki bëgg a wax itam lu mu gën a wax yéen mu wax waaye nag loolu yëpp jamono moo ko demee ñu daal toll ci tool waaw xam nga koy nag waaye lii mooy bëgg-bëgg nit ñi waaye nag li tax mu xëy foofu itam mooy sabab bi ma tudd cérémonie waaw cérémonie incha allah. waaw kon baax na ñu ngi lay jaajëfal bu baax Khady Moussa Malick Touré conférencier bi kon Birame mi ngi noonu ñu xaar ko rek buñ jullee timis ba pare fekk ñuy julli gee jàpp 22 heures fa tabarakallah kon ñu ngi leen di jox rendez-vous incha allah ba si kanam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaw ñu ngi sant yàlla di julli ci sangu-sang yi di gërëm ñëpp di sant ñëpp waaw bi ñu xëyee nag tey ci bis bi xëy na def suñuy beñe ak suñuy café def suñu caagri def suñu soow bu ñu paree nag ñu ngi jublu ci añ bi dinañ togg ay ceebu yàpp buñ jógee ci ceebu yàpp yi def mën a soos buñ jógee ci soos yi def suñuy mis wi ak suñuy petit pois ak suñuy tufe ci ngoon gi loolu daal lañu programme tey ci jour bi waaye daal bi ñu xëyee daal def nañ suñuy beñe suñuy fataaya suñuy café suñuy caakiri suñuy soow moom lañ xëy def berneel gan yi nga xam ni ñoo jógee dëkk ak dëkk ñëw ci bis bi Abdou Cissé ah Abdou Mbaye Mbène ak Cissé ku tur ku ci gën a bëgg ceeb maa la ko wax maa la ko wax
waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Sangap TV moom la askan bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Sangap TV officiel moom la askan bi ñu am benn suñu benn waay bu ñu toogat mu jógee ba Kaolack sëriñ bi Sangap TV officiel moom la askan ñu ngi leen nuyu di la siyaare di la laaj sa tur ak sa sant. waaw gannaaw bu ñu sante yàlla julli ji sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi fay waa Sangap TV leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Pape Sané laa tudd dëkk Kaolack doon doomu Maymuna Gueye ak yaa abi Gueye ñoo bokk ndey ak baay. waaw kay nu nga ko waxee léegi rek kon moom wax dëgg yàlla ku am solo la ci bés bi fa tabarakallah kon suñu la déggee daal doomu ndeyu Alaaji Ousmane Touré nga. waaw seen yaay ñoo bokk ndey ak baay nga jógee ba Kaolack ñëw. ñaata at yaa ngi ñëw ci gàmm gi. waaw gàmm gi de bañ ko sosee ba léegi maa ngi fiy ñëw lu dul ma am ngànt ci wàllu yaram mooy tax su ma ñëw te su ma ñëwut dinaa yónni ñi ay nit yu fi teew ñu ñëw parce que alaaji kenn mënu ko fay sama yaay bi moo ko jur mais moom dafa jël léppam jox ko sama yaay ne sama yaay mooy yaayam te loolu yaayam moo ko ci nàmpatal yaayam ak sama yaay bu ñu toogee di waxtaan da ngay foog ne ay doomu nijaay doomu bàjjen leen ñoom ñaar dañoo bokk ndey ak baay waaw alaaji nag sama sëriñ la sama xarit la sama mag la sama wóllëre la nit ku baax la tam ku yaatu la ku dëggu la ku laabir ci famille bi la day yor pusaam di ñaw lépp lu mu am ku ci wërsëgam ne jot nga ci waaw góor a jigéen mag ak ndaw jàmbur yaa ngi koy gërëm mais mbokkam yee ko njëkk a gërëm. waaw daan naa dégg maa buñ ne diw baax na dañ lay laajte ndax mbokk yaa ko wax su ko mbokk yi waxee rek wér na tabarakallah kon ñëpp na baax nañ rawatina ay mbokkam ñu fekk la ci waañ bi mel ne da nga waroon a kaaloo kii waaye yow daal si waañ bi lañ la fekk wala loolu yow sa bëgg-bëgg la wala waaw parce que damaa xool ne moom xolam dafa rëy macha allah bëgg na gan yi fi ñëw yëpp lekk ba suur naan ba màndi jël na lu mu am yëpp def ko ci bési yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon man tam lu ma mun rek loolu laa koy joxal toog fii di xool luy dugg ak luy génn lu baax ma ànd ci lépp lu nar a jàdd yoon ma delloowaat ko ci yoon ak reer waaw añ ak reer ñu ngi ci 9 mbana 10 waaw ba pare fi mu doon ni bëgg nañ képp ku fi ñëw di nga lekk ba suur di nga naan ba màndi bañ xëyee ba léegi ñu ngi séddale caagri séddale ndox séddale bonbon séddale ndox séddale boisson lépp pour bés bi waaw bés bi daal nu mu baaxee rek moo ci la ñuy taxaw incha allah bu neexee yàlla waaw fi yow bàyyi ba di séddee daal lépp loo xam ne laaj na bés bi laaj na ko dañ ci def suñ ként laay kàttan lañ mun ba fa ko yàlla yemale waaw ci kàttani yàlla. sa kàddu gu mujj lan la ci Sangap TV officiel. waaw ñu ngi gërëm waa Sangap TV parce que ku ko wax ku ko jottali la bëgg seen teewaay rafetlu naa ko lool seen liggéey set na ànd naa yar ak teggin ñu ngi leen di gërëm ci loolu waaw di gërëmaat beneen yoon suñu yaay ja yal na ko yàlla jéggal xare ko àjjana yaa abi Gueye ak sama papa ma turandoo Kàbbu Penda Touré yàlla yërëm ko jéggal ko ñu fa fekk ak ñu ko fekk góor ak jigéen mag ak ndaw parce que lii yëpp su ko alaaji mu ne ci ñoom la jógee wërsëg ndey la barke baay waaw ñu ngi sant Momad tam suñu xalifa mooy mag alaaji ak jigéen ñëpp ñu bokkal ndey ak baay ñu ngi sant góor ak jigéen sant waa dëkk bi sant waa Sangap ñëpp góor ak jigéen mag ndaw sant waa tund wi yëpp ñëpp teew nañ ñëpp ñëw nañ ku ne na mu ne ñëwee na ko waaw fekk fi tam alaaji takkaayu ne bés bi amul lu mu ko jaral lu mu yor dina ko génne pour bés bu baax kon ñoo ngi sant ñuy gërëm di ñaan yàlla nañ fekk déwén ci kàttanu yàlla kenn bañ a manqué te jàng lépp luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu ci barki yonent yàlla Muhammad itam sant naa la gërëm naa la waaw. baax na jërëjëf kon ñoo ko dégg kàddu yi am na solo bu baax a baax moom mu nga jógee ba Kaolack ñëw fii si gàmm gi ñëw mënoon naa toog waaye dafa ñëw nekk si waañ bi di observer waañ bi di xool nan la gaay di doxalee lu am solo la ñu profité itam nuyu Momad Touré di mag si Alaaji Ousmane Touré ñu ngi koy nuyu bu baax waaye itam di ñaanalaale rek suñu yaa abi Gueye yal na yàlla gën a beesal yërmande ci kaw barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw alaaji dama am ndigalam ci sama yaay dama cee jot ndigal loo xam ne ci moom la jógee ko ñëw ci alaaji nee na sama yaa abi ko desel man maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm loolu su amee daa neex sama yaa abi parce que doom bu buggee tuddee keneen doom bàyyi yaayam nangu lool kon da koo neex kon ñuy gërëm sama yaa abi bu baax a baax di gërëm alaaji di gërëm famille képp ku ne ci kër gi suñu tànta meer kan salatam ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant jarbaat yi sant doom yi sant ñëpp góor a jigéen mag ak ndaw wax moo jafe quoi waaye sant nañ ñëpp góor a jigéen moom ñu ngi santaat Sangap TV
seen liggéey rafet na set na am na yar am na teggin fu ngeen taxaw baax na yal na yàlla yëkkati leen kowel leen barke Baye. jërëjëf kàddu yi am na solo jërëjëf. mu ne ko